ñu ñëwaat ak yéen ci kaay leen ñu jàng formation ci wolof kaay leen ñu jàng formation ci wolof voilà tey nag ñu bëgg a jàngale tuuti rek loo xam ne xëy na sax xam naa ne ñu ëpp ci population bi xam nañ ko waaye nag am na ñoo xam ne ba léegi ne xamaguñ ko muy nan la ñuy ni maanaam nan la ñuy abonné ci seen YouTube maanaam seen YouTube boo xam ne ni kooku yaa ngi topp ay vidéo te ay vidéo boo ko toppee maanaam seen bi daf lay rëcc comme vidéo yi nekk ci YouTube daa bari te yow bëggoo maanaam chaque jour yaa ngi topp ay vidéo te bëgg ngaa abonné vidéo bu ñëwate rek doo fi nekk di seet ay vidéo mag yooyu noonu day ñëw ci sa téléphone directement muy notification boobu noonu tey dañ leen koy wan voilà xëy na nag am na ñoo xam ne non lii li muy jàng non am na ñoo xam yow loo xam rek xam nga ko waaye loo bu li ma xam ñëpp xam nañ ko voilà am na ñoo xam ne yor nañ téléphone yor na nii ñu ngi nekk ci YouTube bi saa su nekk waaye bëgg nañu abonné ci chaîne yi waaye xamuñu ko leen ko jàngal wan leen ko boobu ëllëgee bu ñu gisee vidéo bi man koo defee comme niñ koy defee voilà kon nag yaakaar naa ne loolu leen ko indi am tuuti yuñ ci njàmbaas rek ci biir voilà kan kaay leen ñu jàng formation ci wolof formation yi nag am na vidéo yoo xam dañ koy jaay moom privé la kenn mënu koo gis xanaa nga jox ñu sa adresse email ñu invité la ci scène bi bu ko defee nga mën a gis vidéo yooyu noonu waaye vidéo yooyu day jaay ñu ngi leen di nuyu bu baax nag di leen share voilà kon nag bu ñëwee fii ka ñu ñëw fii nag gis nga ko ci li nga xam ne ni moo di YouTube bi buñ ci ñëwee ñu xaar mu ubbeeku xaar ma am lu ma génne fii xaar ma bés plus bi ba pare voilà ubbeeku na yaa ngi ci YouTube bi yow mi nga xam da ngay seet ay vidéo te am na vidéo boo xam am na chaîne boo xam da ngay bëgg di topp ay vidéo da nga fiy nekk di ko jeex naan nii voilà da nga fiy nekk di ko xool naan fan laa ko gisati woon waaye vidéo fu mu nekkati woon man de fii laa ko gisoon man daal gisatuma ko xamoon te vidéo bi maa ngi koy xool waaye gisatuma ko daal man comprendre nga léegi nag voilà léegi nag kon loolu jeex na léegi su ko defee ñu ñëw fii ci barre recherche bi fii nga xool borom scène bi voilà tey par exemple 94 Walf Sénégal moom lay wër ab seenam ba gis ko abonné bu ko defee ñu xool ñu xaar mu ubbeeku voilà ñu ñëw fii voilà buñ ko bësee Fall 94 feeñ na fa waaye dañ koy bës rek teg ko ci kii bi su ko defee voilà boo defee Fall mu indil la 94 bi parfois mu eggale la ba 94 Walf Sénégal léegi nga ñëw fii gis nga ko foofu nga bës bu fekkoon nag yeneen i seen a ngi fi dafay feeñ bu fekkee yeneen 94 a ngi fi dafay feeñ mais gis nga ko chaîne bi moom waaw booy créer chaîne voilà gis nga ko mu ubbil la wan la 94 vidéo yi nga xam ne daanaka moom la mujj a dugal voilà gis nga ko léegi bu ko defee voilà ñu ñëw fii logom nag moo nekk ni 94 parfois moom day xaw a voilà ñu ñëw fii ubbi ko buñ ko ubbee mu indil la ñett yi boo fi ñëwee nooy def da ngay bàyyi bi ñëw ci bii notification bii boo fi ñëwee nag du mel nii mu mel maanaam par exemple xaaruñu indil la bii indil na la bopp gis nga ñu delluwaat fa nga bës gis nga yeneen gis voilà nga ñëw fii nag gis nga abonnement bi fii nga abonné fii boo abonné bës nga notification bi vidéo bu 94 Walf Sénégal dugalati da nga koy gis su ko defee nag yow dootoo fi nekk di seet vidéo 94 Walf Sénégal yi dootoo ko gis dootoo ko seet daal voilà beneen bi ci des nag mooy boo duggee ci vidéo bi tey taw yu bare wàcc na fii ci réew mi ci barab yi fasantikoo rawatina Touba. boo duggee ci vidéo bi léegi seetaan nga vidéo 94 bii Walf Sénégal bii maanaam par exemple vidéo bi daal neex na la seetaan nga ko mu neex la lool te 94 Walf Sénégal mënu koo gis
yoroo numéro téléphone am léegi te bëgg nga ko wax merci am loo ko booleel boo bësee sem bii ba pare ndax boo seetaanee ab vidéo ba pare dangaa war a bës sem bii nag encouragé sa waay voilà ñëw fii partageel ko voilà booy commentaire nga ñëw fii commentaire voilà nga ñëw fii nag boo koy wax merci am loo ko booleel waaw nga ubbi ko nga xool booy maye dara voilà nga ñëw bës boo bësee mu ubbil la kii nag moom 1000 francs ba 1 million voilà yaay xool rek lu la neex bu la neexee nga may ko 1000 francs ndax moom 1000 francs la def ba 1 million rek 1000 francs ba 1 million loo ko bëgg a may voilà su ko defee nag boo dugg nga bës crayon bi boo bësee crayon bi dugal li ngay dugal après nga bës fi mu ubbil la voilà su ko defee bu la ubbilee après boo bësee rek mu daal di dem ci ndax fii boo ko ubbee sa carte voilà sa carte gis nga boo bësee foofu cliquer foofu noonu gis nga ko yaa ngi ci seen sa carte la lay wan carte bi fii ngay ñëw fii voilà boo ñëwee fii xoolal yéen ñi nga xam da ngeen yor carte banque laa wax de ngeen ñëw fii pour maye laa wax de du yàq dara nag voilà nga bind fii li nga bëgg a maye waaw 94 Walf Sénégal dama ko bëgg a may 10 000 wala waaw dama ko bëgg a may 10 000 xamee ko noonu voilà lii daal lañ indi woon tey doon ko jàngale nuyu nañ leen siyaar na leen ba beneen yoon